wa min a'zami al-kadhibi ibadallah mbokk jullit ñu xam ni fen li muy bon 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 fen gi gën a rëy ci fen yi mooy lan al-kadhib ala allahi jalla wa azza wa rasulihi sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ni fen gi gën a dangereux maanaam ci fen yi mooy fenal yàlla di sosal yàlla subhanahu wa taala di ko inventel di ko waxal loo xamante ne waxu ko waaye di ko wala di ko askanale loo xamante ni maanaam moom yàlla subhanahu wa taala waxu ko maanaam te tudd ko moo tax yàlla subhanahu wa taala di wax ci téere bi mu ni wa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiban kan moo gën a dàq tooñ kan moo dàq tooñ kan moo dàq nar koo xamante ni moom mooy sosal yàlla subhanahu wa taala wala moom mooy fenal yàlla subhanahu wa taala di ko sosal maanaam ay kàcc kan moo dàq fen kii kan moo dàq nar kii ku ni mel kan moo dàq wax lu dul dëgg maanaam nit ku ni mel mooy koo xamante ni dafay inventel yàlla subhanahu wa taala ay kadib ay nar aw qaala wala muy wax mu ni uxiya ilayya walam yuxa ilayhi shay wala mu naan dañ maa waxyu te kenn waxyu ko dara mbokk yi aka looloo bari fii suñu jamono bii rawatina suñu Sénégal gii ñu nekk tey ñaata lañ fiy dégg ñoo xamante ne ñooy woote woone dañ leen a waxyu ñaata nit ngay dégg ñuy woote woon yi ay anbiya lañ suñ kaw suuf si di Sénégal ba dem ba nga xamante ni ay jigéen sax dañuy feeñ ci Sénégal di woote woo maanaam ay yonent parce que yow boo nee yonent nga rek mooy dangaa ni yàlla subhanahu wa taala danga koo sosal ni moo la waxyu kon moo tax yàlla mu ni wa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiban aw qaala uxiya ilayya wa lam yuxa ilayhi shay kan moo dàqa nar kii ki nga xamante ni moom mooy sosal yàlla wala mu taxaw ni yàlla subhanahu wa taala moo ko waxyu yàlla moo ko waxyu bi maanaa yàlla moo yónni jibril ci moom mu daal di koy waxyu walam yuha ilayhi shay te yàlla yónniwul ci moom maanaam xubaar poussière yónniwul ko ci moom bokki jullit nañ xam ni yonente yi maanaam jeex na yonente yi maanaam jeex na ci fan la jeexee ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ci xadisu Thawbaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax mu ni innahu sa yakunu fi ummati ثلاثون كذابون كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبيين ولا نبي بعدي من يوجد حديث الثوبان رضي الله عنه من نتلي مني يا نبي صلى الله عليه وسلم مني إنه مني سيكون في أمتي يا نبي مني دينا يوجد خاتم أي نبي وخمانتني 30 كذابون juróom salaasuuna maanaam fanweeri maanaam ay narkat fanweeri nit yoo xamante ne ay narkat la ñu doon kulluhum koo ci jël ci ñoom lan lay wax yazamu annahu nabi koo ci jël rek moo ngi iddia di woote wooni moom yonent la yonent mu ni wa ana xaatimu nabiyin man de man maa yonent mu mujj ci yonent yi wala nabiya baadi yonent du ñëwaat sama ginnaaw wala nabiya baadi yonent du ñëwaat sama ginnaaw borom xam-xam yi dañuy wax ñu ni loolu salaasuuna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul na ko xasru maanaam ci jamono mën na ñëw sax ba suñu jamono bii am ñu fiy feeñ te am na suñu Sénégal gi rek am na ñaata nit lañ fiy dégg ñu naan ka weexoon maanaam Saudiya ka weexoon Makka maanaam moo ñuul fii nii Sénégal kadaabuun ka weexoon Makka moom moo ñëw suul Sénégal moom moo ñëw ñuul Sénégal ka waxoon fee moom moo ñuul fii mbokk yi amul kenn ku fi weex ak di ñuul amul ku fi ñuul wala mu fi maro wala mu fi bula yonente bi benn la woon bi fi mujj bi muy yonente bi alayhi salaatu wassalaam mooy xaatamu nabiyin wala nabiya baadahu mooy yonente bi nga xamante ni moom moo kaste maanaam nubuwa gi mbokk yi dañuy jël waxi yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ñuy gëm waxi yàlla la ñuy gëm wala waxi sàmba booy bii nga xamante ne mooy taxaw di woote oo yonent waxam la ñuy jël wala laa wa kalla waxi yàlla la ñuy jël ak waxi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñoom la ñuy jël maanaam seeni wax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ni nubuwa ji
jeex na ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi wax ko ci xadis bu leer nañ ñi mu ni kaanat banu israil tasuusuhumul anbiya yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ni banu israil mooy ñan mooy ñi nga xamante ni tasuusuhumul anbiya ñoom la yàlla doon yónni ci ñoom anbiya yi banu israil boroom xam ñu ni mooy ñi nga xamante ni ñoo nekkoon diggante Muusa ak Isa ña fa yàlla subhanahu wa taala doon yónni ñooñooy banu israil yàlla mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ni kaanat banu israil tasuusuhumul anbiya banu israil ñooy ñi nga xamante ni ña fa yàlla daan yónni mooy ñan al anbiya yi mu ni fa kullama halaka nabi saabu nabi faatoo rek xalafahu nabi beneen nabi daal di ñëwaat remplacé waat ko noonu la yàlla doon yónni kullama halaka nabi saabu nabi faatoo xalafahu nabi beneen nabi daal di ñëwaat yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ni wala nabiya baadi kon yonente bi mooy ki nga xamante ni moo kasse maanaam nubuwa gi mu ni wala nabiya baadi mbokk yi waxi yàlla la ñuy jël ak waxi yonente bi wala waxi gaa ñi nga xamante ni du'aatun ala abwaabi jahannama dañoo taxaw ci ay buntu safara di fa xëcc maanaam nit ñi képp ku leen topp ñu daan lay bëmax maanaam ci kàmb googu wala iyaazu billah mbokk yi kon ñu xam ni fenal yàlla daa bokk maanaam ci lu rëy dafa bokk ci bàkkaar yu rëy yi moo tax yàlla subhanahu wa taala muy wax ba léegi mu ni inna alladina yaftaruuna ala allahi alkadiba laa yuflixuun mu ni ñi nga xamante ni ñooy sosal yàlla ay fen mu ni ñooñ de maanaam duñu texee ñi nga xamante ne ñooy sosal yàlla ay fen ñooñu duñu texe moo tax ibnu kathir rahmatullahi alayhi di wax mu ni laa yuflixuuna fi dunya wala fi l axira duñu texe ci àdduna ji waaye duñu texe maanaam fee nga xamante ne ci àllaaxira kon mbokki jullit yi sosal yàlla subhanahu wa taala wala sosal yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa am xutuura danger maanaam yu ngand maanaam yu si nekk